Merci beaucoup. Donc, nous sommes réunis ce matin pour le CLD concernant la célébration de la Magal Niary Goudy Ndakaaru. Donc, tout d'abord, je tiens à me présenter. Je me nomme Ababacar Sadikh Gueye, adjoint au sous-préfet de l'arrondissement de Grand Dakar. Je présente ici en ma présence le sous-préfet de l'arrondissement de Grand Dakar empêché. Donc, ce matin, nous nous sommes réunis en ce mardi 21 novembre 2023 afin de convoquer le comité local de développement pour se prononcer sur les préparatifs relatifs à l'organisation du Magal Niary Goudy Ndakaaru, dont la directive a été donnée par le khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, qui se tiendra le 1er et le 2 décembre 2023. À cette occasion, tous les chefs de service, en tout cas au niveau local, ont été convoqués afin de pouvoir se prononcer sur les dispositifs à mettre en place afin de permettre une belle organisation de cette cérémonie qui va se dérouler le samedi 1er et le vendredi 1er et le samedi 2 décembre 2023. Quelles sont les demandes et les recommandations? Alors, sur les demandes et les recommandations, comme toute activité religieuse qui se déroule, nécessitant en tout cas le rassemblement d'un nombre de personnes assez important, il a été d'abord insisté sur les questions relatives à la sécurité. Donc la police mettra à disposition en tout cas un nombre d'éléments de renfort afin d'assurer la sécurité des fidèles qui vont en tout cas se réunir autour de cette mosquée de Massalikul Jinan pour la célébration de cette cérémonie. Également, les autres services également vont apporter leur contribution, notamment la région médicale, à travers le médecin-chef district centre, et également les sapeurs-pompiers qui vont mettre en place également le dispositif de sécurité des médicalisés. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyee suñu tur ak sant di sant suñu borom subhanahu wa taala julli si ndawam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi fi teewal si cadre adjoint au sous-préfet de l'arrondissement de Grand Dakar di wuyoo si turu Ababacar Sadikh Gueye. li ñu fi tax a dajale tey si suba mooy wax si wàllu waajal màggalu Niary Goudy Ndakaaru yi. mi la xamee ni xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér joxe na si ndigal pour mu am le vendredi 1er ak le samedi 2 décembre 2023. muy jotaay bi am solo parce que muy wax si wàllu ñibbi si Sëñ Touba mi xalif mi la xamee ni mooy fondateur du mouridisme ginnaaw bi mu jógee woon Gabon. muy jotaay boo xamee ni si wàllu programme dina laaj benn marche boo xamee dina am le samedi mais également muy wàllu jotaayu diine ak jàng xasaayit ak jàng alxuraan karim. ginnaaw ni nga xamee état li mu war mooy accompagner bépp jotaay boo xamee mi ni am si gox bi. si wàllu loolu si leen convoqué le CLD ak tous les chefs de service pour ñu ñëw si bërëb bi ngir kenn ku si nekk li taxawaayam si bés ni mën ko leeral. donc chef de service bu ñu ko waxee li si ëpp solo mooy la police, les sapeurs-pompiers, le service d'hygiène ak la région médicale ak bépp chef de service boo xamee ni laaj na taxawaayam si bés bi lu mel ni la Croix-Rouge ak les autres entités. ni teewee jotaay bi nag si ak comité d'organisation bi mi la xamee ni ki ko présidé mooy góor gi Ndiouga Dieng ak góor gi Samba Diaw mi la xamee ni moo fi teewal jëwriñ Makiyu Faye si Massalikul Jinaan. loolu moo waraloon teewaay jotaay bi nu mel si suba. gannaaw bi ñu teewee si jotaay bi tënk nañ si ay kaddu si taxawaay yi la xamee ni dinañ ko def si bés bi muy wàllu saytu bërëb bi bala xamee ni lépp lu mu laaj si taxawaay si gunge doomu aadama yi la xamee dinañ fi daje taalibe yi mbokk taalibe yi si wàllu kaaraange si wàllu setu bërëb bi si wàllu aussi aar leen si bépp jàngoro boo xamee ku fi ñëw dina ko indaale médecins yi en tout cas mën la taxaw mais également si wàllu lépp loo xamee laaj na ko si organisation surtout dinañ si def taxawaay bi si war donc si loolu moo waraloon ndaje bi dinañ rendre compte en tout cas au gouverneur de la région de Dakar jaaree ko si préfet du département de Dakar ba mu yegg si ministre de l'intérieur ba lépp loo xamee taxawaay la ñoom kilifa yi dinañ ko si def incha allah. waaw asalaamaaleykum maa ngi tudd Baye Ndiouga Dieng di président actif Niary Goudy Ndakaaru yi. tey nag li ñu dajale fii mooy ndigal lu bàyyikoo ci Seex Muhammadinil Muntaqa
mi fi nekkal Seyxuna Ahmadul Xadim jaar ci Serigne Maam Thierno Mbacke mi président d'honneur ñaari guddi Ndakaaru yi ñu daje fii def fi benn CLD boo xamee ne mi ngi amee ci njiital sous-préfet Grand Dakar ak jëwriñ Samba Diaw mi coordonnateur bu Masalikul Jinaan tey nag li ñu fi dajale mooy doomu aadama yi nga xamee ne ñoo fi war a daje le 1er ak le 2 décembre di waajal ñaari guddi Ndakaaru yi day ay nit yoo xam ne dañuy bàyyi ko ci gox yu ne ci biir Sénégal fenn fu nekk nit dafay bàyyi ko war a ñëw ci màggal gi loolu nag ni mu war a amee ren wuute ak ni mu daa amee ci at ya ko jiitu woon loolu moo tax ñu sàkku ci kilifa yi ñu am ci jataay waxtaan ak settantal ci matuwaay ak jumtukaay yi nga xamee ne war nañ koo jël ngir waajal gan yooyu yi waaye liñ ciy bàyyiloo xel kilifa yi rek mooy Ndakaaru wuute gi mu wuute ak Touba. Touba moo gën a yomba dalale gan Ndakaaru Touba moom kenn ku ne da ngay ubbi sa kër yaatal ko mbedd yee yaatu na kër yee yaatu na Ndakaaru nag dafa xat ba noppi di dëkk boo xamee ne ñu bari ci ñi fii ñëw màggal gi niñ ko nar a defee ren bukkut ak niñ ko daa defee ñi fii ñëw it yàgguñu fee ñëw miinuñu fi kon liñ ciy bàyyiloo xel rek muy gan yi ak kilifa yi ak comité d'organisation bi ñoom ñëpp ñu bàyyente xel ci li ñu fi tax a ñëw li ñu fi tax a ñëw nag mooy fàttaliku jaar-jaar boo xam ne Serigne Touba Seyxuna Ahmadul Xadim moo fi jaaroon fanaan fi yaari guddi xëy dem géej dellu si waat ci diiru juróom-ñetti at yu manqué tuuti loolu nag li tax ñu di fi daje mooy ak jaamu yàlla la ak jaamu yàlla la goo xam ne dañ ciy jànge tedd ngay jikko dañ ciy jànge ak yiw dañ ciy jànge aw melo wi tax yàlla bind doomu aadama ndax daa wax ne dafa bind doomu aadama yi ngir xool andi leen ci àddina kan ci ñoom moo gën a rafet jikko Serigne Touba nag ñun ñu dëkk ak moom nangu nañ ne gisuñu kenn ku ko gën a rafet jikko ndax sëñ Massamba wax na ko léegi ci jataay bi mu demee jeewal rek su fekkoon nit ku mel na neen la foofa la tukki bay yam ndax ba mu fa ñëwee ñu xamal ko ne ko da ngay fanaane Ndar mu ne leen fii laay fanaan foofa la mujj fanaan te ña ne ko woon da ngay fanaani Ndar lottu nañ ci man koo yóbbu Ndar kon loolu wan na leen ne su ma jublu woon a gàntu du ngeen ma mën a yóbbu waaye dama ànd ak dogalub yàlla ànd ak doxin ak doxaliinu àddina looloo tax ma nangoo ànd ak yéen ngeen di ma womat mel ne da ngeen may obligé fekk ci coobare lay doxe kon loolu ñun ñëpp war nañ koo jàng ci moom jàng ci ab yar ak i teggin aku doxin ak i doxaliin war nañoo jàng ci moom it situation critique yi nga xamee ni dund na ko fii ci Ndakaaru ndax nettali nañu ne diirub liñ koy xam rawatina 33 ans yi mu ànd ak colonialiste yi Ndakaaru la mas a amee ab liggéey Ndakaaru la deretam mas a tuuroo ba tax na waxoon na ne su ma ko fàttalikoo damay bëgg a jël ngànnaay xeex ak noonu lislaam yi waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dàkkuma ne ma muñal ana lum ca teg jéggal naa ñëpp loolu su fekkoon tiré nañ ci leçon ñun ñëpp jafe-jafe yii ñuy am yëpp duñ ko am kon màggal gi bokk na ci li tax ñu koy def jàngaat Serigne Touba ngir mu jàngalaat ñu ananu ab julit di dunde ci kaw suuf bu bëggee jëfee lislaamam buñ ko defee rek jàmm ji ñuy wër ñun ñëpp te mënuñu koo am dana dellu siwaat insha allahu rabbi kon daal tey jii loolu moo wundu jotaay bi